أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki internet Boga Bio seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey defal leen beneen vidéo boo xam ne ci wàllu njàngale la parce que waxoon nañ leen ni bu fekkee yaa ngi si biir Boga Bio rek li ko tax a jóg mooy jàngale ci asraar dinañ ci ñëw jàngale ci turu yàlla jàngale ci garab jàngale ci ay feebar donc Boga Bio loolu moo ko tax a jóg tey nag ñu ñëw indil leen benn jàngat boo xamante ni képp koo xam ne da ngay faj war nga ko mën muy genre consultation képp koo am feebar nga xam feebar bi ban feebar la nga xam ne doo làmbatu nga xam bëgg xam ban feebar la boo ko defee incha allah di nga xam ban feebar la bu ko defee nag vidéo bi day nekk série de vidéo yu gudd yoo xamante ni ndànk-ndànk la par jàngat la dina la indil buñ la indilee nit ku feebar ba sonn ci feebar bi maanaam bu ñu nee feebar nag waxuñu ay hémorroïdes ak ay tension ak ay diabète ak yooyu moom nit ki balay ñëw xam na ko déjà mais ki dem hôpital def analyse am def ay rajo ba nekk docteur yi ci suñu dara kenn xamul dara ba pare feebar bi gën a metti feebar yooyu la ñuy wax nga xam ni di nga xam source ba yow ba xam ni lan moo ko waral bu ko defee bu ñu la ko indilee rek yow defal lii ngay bind benn saafara bi nag vidéo yi di ñëw dina la ko jàngal parce que dafa xaw a gudd boo bindee saafara bi ba pare ki feebar nga koy jox mu naan su ko naanee nga toog di ko xool léegi réaction bi muy def moo lay wan ban feebar la amee su ko naanee ba pare réaction yi muy def moo lay wan ban feebar la amee su fekkee dafa naan saafara bi ba pare yow da nga koy fixé di ko xool waaw yow sëriñ bi faj boo bindee saafara ba pare jox ko ki feebar waxuma ki ma àndal ki feebar mu naan ko su fekkee dafa jooy wala mu mel ni kuy jooy wala muy jooylu loolu la olof di wax waxteef la moo ko jàpp waxteef moo ko jàpp dinañ ñëw ci yeneen émission wala lan mooy waxteef ñi ko xamoon su fekkee dafa naan saafara bi ba pare di reetaan nga xam ni rab moo ko jàpp su boobaa dinañ la wax lan nga koy defaral pour faj rab bi su fekkee dafa naan saafara ba pare xulli bët yi maanaam mu aj ko wala mu xulli ko wala mu def yu mel noonu xamal ni jinne moo ko jàpp dinañ indi nag benn différence bu ndaw bu nekk ci rab ak jinne am na différence bu tuuti rek ci wàllu faj nag laa wax bu fekkee daf ko naan ba pare jóg mel ni kuy dox di dem wala muy yëngal yaram bi di yëngatu noonu xamal ni ngelaw moo ko jàpp ngelawul seytaane am na loo koy defar pour mu ngelaw li dañ dinañ ci ñëw su fekkee daf ko naan ba pare di regeju bëj yi xamal ni liggéey la dañ koo liggéey su fekkee dafa naan saafara ba pare di walis moom la mag ñi daan moo tax mag ñi di tere walis su ko defee nag mais boo yow nga xam ni moom bu ci jéem dara mënoo ci dara parce que kooku moom ala kulli alin ci feebar boobu lay ñàkk ba kanam donc yooyu xeetu njàngat la yoo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi moo tax sunu mag ñi kenn du ñoom lépp benn bindal lañu ko lépp alxuraan yi dina lépp diagnostic boobu ñu ngi ko defee ci alxuraan ci vidéo yi dinañu dañ leen wax aay yi ñuy bind wala ñaan yi ñuy bind jox ko ki feebar pour xam dinañ leen wax it yooyu ñu wax juróom benn feebar yooyu benn bu ci nekk lu koy faj ba mu des bu mujj bi muy bu dee bi kenn mënu ci dara donc bu ko defee dafa jot xam-xam yu bari ñu génnee ko parce que nit ñi duñu la ko laaj ñu bari xamuñu ko ñu bari seen gëstu eggu ca mais nag jamono moo toll foo xam ni soo ko dencee rek ngay dee yóbbaale ko dinañ ko tasaare liñ ci xam yépp incha allah bu ko defee bëgg nañ daal feebar yi moom wàññeeku Sénégal bu baax donte du mënu fee jeex nag mais bu fekkee nag gëm nañ suñu aada gëm nañ suñu cosaan gëm nañ alxuraan gëm nañ plante yi leen la nature su fekkee gëm nañ yooyu feebar dina fi wàññeeku su ko gëmul nag day gën a yokk rek kenn mënu ci dara parce que it olof mooy faral di wax ni ku wàcc sa
ànd boo dem fekk ca borom sunu maam mi daan nañ toog ay weer duñu feebar daan nañ toog ay at duñu dem hôpital léegi ni ma koy faral di wax rek hôpital boobu naajee dem 9h fekk arrêté nañ léegi nag bu ko defee dañ la wax ki waxteef jàpp lu koy faj dañ la wax ki rab jàpp lu koy faj dañ la wax ki jinne jàpp lu koy faj dañ la wax ki ngelaw jàpp lu koy faj dañ la wax ki liggéey jàpp lu koy faj ki dee jàpp nag moom mënuñu si dara su ko defee nag foofu la ñu yemale vidéo bi di la wax yow muy suivre rek boo ñu bëggee xam ci yooyu ñu ñëwaat ak saafara bi ni muy demee yooyu yëpp dañu suivre ci Boga Bio incha allah.